Allez les lions, yeah! Senegal gagné na. Salaamaaleykum. Welcome to Xalaat Tech. Félicitations to Senegal. Congratulations to all my people. Wala bokk. Senegal gagné na nag macha allah yàlla na ñu ndam li jik ñu dem coupe du monde sori si lool incha allah. mais nag sama gars yi match bi jeex na mais match bu mag bi mi ngi ñëw de weeru koor baa ngi ñëw na nga ñëpp waajal weeru koor baa ngi ñëw bi mooy Ramadan waaw bàkkaar yi bëri na waaw ñun ñëpp soxla nañ yàlla yërëm ñu kon nag ñu jéem a waajal weeru koor bi te xam ne lii mooy match mu ngand bi jéem a dóor seytaane waaw woor ko si jàmm waaw waajal ko waaw def say jàmm yàlla ñu mënta julli ñu jéem a jàngaat julli jéem a naafila waaw te bañ a mu nekk weeru koor boo xam ne da ngay xiifal rek waaw ñu jéem si xam nga jéem si amay tiyaaba yu bëri waaw loolu la daal weeru koor moo fi nekk de waaw ñu bàyyi ko xel bu baax xam naa ne daal ni ñu sonnee si match bi ba gagné Égypte bu ñu ko sonnee si weeru koor bi Sénégal jëm kanam